mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa arparba wala seen mbokk seen xarit seen doom seen taalibe Jamil Ibn Saliou Ndiaye ñëwaat ak yéen ci yóbbalu bés bi comme niñ koy defee bés bu nekk tey nag di juróom fukkeelu yoon bi ak benn ñëw ak yéen ba léegi ci xissa yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ma yemoon ak yow démb bi Ibrahima waxee yaay ji na ko yaay Azara mii di seen yàlla yéen ñëpp ana kan mooy yàllaam ndeysaan yaay ji de buri ñang daal di koy mbecc da ko tuub loolu kenn du ko laaj bu laajee ci loolu mukk ndeysaan Ibrahima alayhi salaam daal di ne comme noonu la demee xaaral ma dem gis sam papa waxtaan ak moom ndek pour xool ndax moom it dina ma ci indi lu leer ndax dinaa ko mën a orienté mbokk yi di la wax ne wolof day wax na mbay ci sa weewu tànk te yàlla loolu la waxoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf ko waxoon ne balaa nga waar kenn waaral d'abord sa famille wansir ashirataka al aqrabin balaa ngaa dem fenn balaa ngaa laax jaay laaxal lekk boo waaree sa famille ba sa famille jub nga doog a génn ci bitti kon Ibrahima alayhi salaam moom it balaa moo dem fenn la gisanteeg waajuram te ma waxoon la ne ba papam kilifa la ndax moom moo yett sa xërëm ñiy jaam xëy na kon xërëm yooyu gars yi di jaamu te mu di ko yett nekk kilifa ñëpp respecté ko xëy na Ibrahima nee na su ma ko convaincre ba mu ñëw dina gën a yombal sama mission day sànn waaw ndax waxoon naa la ko waaw te Ibrahima woo papam nag léegi di waxtaan ak moom ci dal ak tey ndax baraana li nit di ñaan nit mu bañ fekk ca waxin wala bu ko waxoon wax ju rafet oddu ko li mu bëgg dana ko am moo tax xëtër ak fëtër fajul dara moo tax nga dégg yonent bi wax ci xaddis ba la attaani min al ilah wala ajatatu min al sheytaan dal dafa baax ak tey Ibrahima woon a papam convaincre kon ndeysaan pour waxtaan ak moom daal dina ko papa dama laa soxla tit xam naa papa ji nag mooy Abdullah Koor ndeysaan waaw moom nga tax nga dégg boroom xam-xam ba di wax naan fa taqaddama Ibrahim ila abihi bi adabin wa lutfin wa qaala lahu ndeysaan ya abati innani alimtu min allahi ma la taalam Ibrahima woon a papa na ko dama la soxla papa ñu waxtaan ngir bëgg gi ma la bëgg ak bëgg gi ma bëgg ak cofeel gi dox suñu diggante ma ak yow waaw conversation boobu sax yaakaar na waxtaan wu boo demee ci suuratul Mariama indi na ko ndeysaan waaw bi muy waxee naan iz qaala li abihi ya abati lima taabudu ma la yasmau wala yusiru wala yuhni anka shay'a ndeysaan ya abati inni qad jaani min al-ilm ma lam yatika fattabini kon ahdika siratan sawiya ndeysaan ya abati لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا أي يا أباتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون قندي للشيطان وليا mbokki su ma leen mënoon a firi lii ndeysaan ay su ma ko mënoon a firi xanaa Oustaz Babacar Sylla sama soppi tabarakallah bu ñëwee firil ñu ko wala suñu papa Hadji Malick Maodo wala suñu Abdoul Aziz bu ñëwee firil ñu kàddu yu rafet ndeysaan xalaa ku lu ci mënti am Ibrahima nee na papa dama laa soxla waxtaan ci téege beeg dal bi mu ne ko papa innani alimtu min allahi ma la taalam xëy na sax yàlla may na ma xam loo xam ne yow papa xamoo ko ndax saan ci mbiru yàlla la ndeysaan ci ngay déggee foofu ne waajur bu nekk war na déglu doomam bu mu jàpp ne maay kilifa rek du ma déglu sama doom waajur ne waxtaan ak doomam te aussi ci ngay déggee ne yàlla mi ngi jàngal fii ne doom bu nekk mën na am dëgg ci kaw waajuram attention ndeysaan waaye may papa waajur doom la waajur xeer la doom nen la bu dalee sa kaw nga toj yooyu ay caaxaan la wallahi maa la ko wax ay caaxaan la yàlla gëmul loolu waaw yàlla dëgg rek la gëm alxaqu yaalu wala yu'la alay dëgg mooy féete kaw dara du ko féete kaw dëgg bu xale bi amee dëgg na àndal ak dëgg bëri na ku yonent boo xamante ne xale la papa ma nga safara maa la wax loolu bëri na yonent boo xam ne ma nga aljanna doomam ma nga safara ndeysaan waaw kon nañuy déglu ndaw ñi nañuy déglu seeni doom yi di waxtaan ak doom bul jàpp na kii maay kilifam rek du wax waaw déggal Ibrahima ni muy yeddee papa ji waaw ndeysaan vocal baa ngi gudd te xama connexion dafa xaw a sant Diop bu guddee di dugg jërë ngeen jëf ñu yamale ko foofu ba suba ak jàmm incha allah ma ñëwaat ak yéen ci conversation bi nan lay mujjee jërë ngeen jëf ay mbokk yu ànd rek a neex ñu yendu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu